la man xaruma ko tey bett na ma lool. am na nag ñu bañoon teeru boobu am mooy waa nguur gi dem nañu tax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation si Ndiarème xam nga loolu doy waar ngeen noonu ñu ne nag ñoom nañu def ndànk nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xokkatal ay nit ak di leen tere seen droit loolu kenn du ko nangu su fekkee ne lu jaar yoon la ñun duñu jàdd yoon waaye nag loo xam ne tegul yoon duñu ko faale duñu ko respecté moo tax bañu ñëwee alkaati yi taxaw naan duñu dugg ñaari oto yi topp côté bi nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon te loolu mooy yoon parce que ñun tooñuñu wutuñu ay jàmm la ñu dox waaye nag ci fulla ak fayda te ñun nee nañu duñu xoxatal wax naa ko du benn du ñaar bu ñu yeboo xam ne taal bu yàlla tàkk sànni ci matt moo gën jéem koo fay wax mënoo ko fay. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi surtout like yi gars yi seetlu naa ne saa yu ma leen ko fàttaliwul rek day mel ne like yi day wàññeeku kon nag moo tax du ma tàyyi di leen ko fàttali dee leen like gars yi tey dama bëgg képp koo xam ne bi ngay seetaan vidéo bi benn écouteur nga takk wala benn airpod dama bëgg nga xëcc sa ñaari airpod nga takk ko bu fekkee da ngaa nekk fu am bruit nga déplacé wu parce que tey dama bëgg a waxtaan ak yéen te dama bëgg ñu waxtaanee lu am solo xam ngeen kaf yi ak ree yi mbalag yi loolu yëpp baax na neex na quoi mais waxtaan wax dëgg ci la waxante dëgg moo jot gars yi li may wax nii bàyyi leen ko xel bu baax a baax sama vidéo bi dinañ ko reprendre incha allahu rabi yàlla nañ fi yàlla bàyyi gis ngeen ne carrément ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko yónni woon pour mu dem jëlee ko ay fichier parrainage am lu mat ñaari yoon xawma ñetti yoon mu ngi fay dem ñu ne duñ ko jox ci lan lañ ko teg teguñu ko ci lenn loolu ñëpp xam nañ ko muy benn ñaareel bi si topp mooy justice wax na ne Ousmane Sonko dañ ko war a delloowaat ci liste yi beneen bi ci topp mooy ñoom dañoo amuñu benn droit pour xañ ko li nga xam ne moom mooy ay fichier parrainage am ginnaaw amuñu ci benn droit lenn la ñuy mën a layalee mbir mi mooy génnee benn communiqué loolu communiqué bi yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen ko waa may laajte ndax décision justice ak benn communiqué bu jógee ci benn administration ban moo ci ëpp doole kon da ngeen di gis ne carrément nguur gi nekkatuñu ci logique gu démocratie wala état de droit wala affaire yooyu jalgati ak maatay ci la ñu nekk di ko doxee gis ngeen maatay bii nag bippe la luy wane ne am na appel buy waaj a ñëw ci kanam bippe mooy koo xam ne yorul crédit daf laa bippe est-ce que xam ngeen ne appel bi mu war a wootee téléphone mu ngi ñëw ci kanam te appel boobu xam ngeen kañ la 2024 fii laa leen koy waxee incha allahu rabbi bu ñu eggee 2024 bu Ousmane Sonko 18h fu mu jotee 25 février ba rajo yeeg télé yëpp joxe ay résultats ba ñëpp xam ne Ousmane Sonko moo gagné. wala ñëpp xam ne candidat bi fi Ousmane Sonko teg candidat boobu moo gagné sans dépasser situation bi nu muy demee ba ñëpp xam loolu laa la wax bis bu ñuy joxe ay résultats dañ naan Amadou Ba moo gagné réew mi te ñëpp xam nañ ne Amadou Ba mënul gagné réew mi lan mooy waral loolu parce que askanu Sénégal dañ leen a teg lu bari ñoom it ñu nangu ko te gis ngeen Macky Sall bu leen xalaat mukk ñu gagné ko ci élection yi muy fair play man du ma wax Amadou Ba parce que Amadou Ba sikkim la geesu moo ko yóbbaale Macky Sall laa wax bu leen xalaat mukk benn yoon élection yi mu perte ko ba pare di ko nangu bis bu sentiree na perte na élection yi day sàcc bis bu sentiree na perte na élection yi dina sàcc élection yi te bu boobaa lenn mooy solution xam ngeen fële nu mu tuddati Gabon seen président bi mu ko bëggee def kii bi armée bi moo jóg mu jël ay responsabilité am jël nguur gi si Ali Bongo fii nag Sénégal bu leen fi yaakaar loolu bis bu Macky Sall taxawoon bëgg a foqati ay élection benn armée du fi jóg naan day jéem a jël ay responsabilité loolu daf leen ko seen xel kenn ginnaaw yàlla suñu borom kenn moo mën a régler situation buñ eggee foofu mooy peuple Sénégal peuple bi kese bu boobaa moom moo mën a jóg taxaw jël destin moom en main sinon bu peuple bi jugul régler ay problème am buñ ko yaakaar ci keneen te gis nga bu peuple bi toogee loolu bu jàllee man maa leen ko wax fii Macky Sall dina nekkaat seen président ni mu koy nekkee mooy gis ngeen Amadou Ba bi dina toog fii 5 ans xaw ma 7 ans organiser ay élections yoo xam ne moom du ci bokk Macky Sall day ñëwaat bokkaat jëlaat réew mi te bu ko jëlaatee nag
du bàyyi day toog ba heure bu ko fi yàlla jëlee bu boobaa noonu lay demee maa ngi leen koy wax fii te li ma leen di wax noté leen ko bu baax a baax a baax a baax moo tax Sidi Lamine waxoon na ne diglu leen vidéo bi Sidi Lamine waxoon ci problème mu Sénégal lan moo koy réglé. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. gis ngeen mais malheureusement laay wax ñun Sénégal bu fekkee révolution rek mooy mas a régler suñu problème kon suñu problème duñu mas a régler wu parce que xam la moo tax Sénégal ay révolutionnaire nekkuñu fi xam ngeen ñen ñoo fi nekk ay manifestants ñoo xam ne dañuy génn 3 jours 4e jour bi ñëpp dem doxi seen soxla la vie continue te gis ngeen révolution du noonu gis ngeen am na est-ce que xam ngeen ay dëkk yoo xam ne gis nga bañ leen di teg lii dañ koo xeex 20 ans. am na ñoo xam dañ koo xeex 10 ans am na ñoo xam dañ koo xeex 1 an am na ñoo xam dañ koo xeex 6 mois am na ñoo xam ne siècle lu lëmm dañ koo révolutionné wu pour jotaat ci seen liberté léegi nag sénégalais moom 3 jours la bëgg a lijjanti affaire bi moo tax état bu Sénégal dafa dem ba comprendre loolu saa yoo leen jugee di yëngal da leen di bàyyi xam na ne ñetti fan dañuy ñoom dañoo musul sax mais lacrymogène sax waratuñ ko woon jënd bu ñu leen bàyyee 3 jours da ngeen di delluwaat seen kër après ñu continuer yoraat seen nguur doxalaat parce que loolu mooy affaire bi sénégalais noonu la ñuy xeexe ñetti fan ngeen di xeex bu koy ñeenteel ngeen dool dem doxi seeni soxla léegi nag comme que noonu la demee fii laa leen koy waxee élection yi ku yaakaar ne mooy tax nguur gi jóge ci loxoy Macky Sall yaa ngi nax sa bopp Macky Sall révolution moo ko fiy jëlee te sénégalais yi duñ ay révolutionnaire sénégalais yi dañuy génn ñetti fan ñeenteel fan bi ñu dem doxi seeni soxla kon nag léegi lan moo fi sës man gis naa ñu baree bari dañuy wax ne élection yi buñ ci eggee même Ousmane Sonko bu fi tegee candidat bi day gagné Amadou Ba day gagné opposant yi fi nekk yëpp loolu dëgg la Ousmane Sonko man mii sax bu àndoon ak man damay jël réew mi mais est-ce que Macky Sall dina nangu loolu te Macky Sall bu bañee ne du ma ko nangu Sénégalais yi dañ ko ciy bàyyi loolooy problème bi Macky Sall kat li muy def yëpp ñëpp ngi koy gis te ñu ngi ko ciy bàyyi buñ demee ba si taxaw ne kii delloowaat leen ko ci liste yi moom mu taxaw ne lànk ne du ko ci delloo ah ci lu mu tegul fenn nag ci lu dul communiqué boo xam ne xaw ma ca Ndeela Fall xaw ma ca Ndeela nan ñëw taxaw bind benn communiqué am après voilà taxaw nee na ni moom du jox Ousmane Sonko ay affaire am tey mu ngi nii ñu ngi nii toog Ousmane Sonko ngi nii jàpp nañ ko tëj ko fii 55 jours sénégalais yi toog ñu xëy suba jàpp ko ñu naan alhamdulilah comme que jàpp nañ ko rek sant yàlla ndaxte contumace bi daanu na léegi nag comme ñun sant nañ yàlla ci jàpp gi ñu ko jàpp ndax tant que jàpp wuñ ko contumace bi du daanu léegi xam ngeen ban jour lañ jàpp Ousmane Sonko jour vendredi léegi xam nga gars yi lañ leen doon wax dañuy bàyyi ba lundi fii ak lundi buñ ko bàyyiwul dañuy wàcc si bedd bi loolu la gars yi doon wax ci réseaux sociaux yi léegi imaginer ñu jàpp Ousmane Sonko vendredi samedi dimanche ba lundi yow nga bëgg sa yaram tàng pour nga génn libérer Sonko mënul nekk Sonko kay bu doon da ngeen ko bëgg a libérer la woon mois de mars 2021 nga xam dañ ko jàpp midi pile avant midi 5 mu mel ne ay xal lañ téye ci seen loxo looloo doon libérer Ousmane Sonko waaye nañ bàyyi ba lundi doo leen mës a xeex parce que rey ngeen seen yaram yi ba mu sedd guy doo leen xeex looloo tax ñu bari di inquiété wu lan moo tax ñu jàpp Sonko réew mi ne tekk loolu kese la mooy ñi doon wax ay juriste lañ dañ doon toog si ay plateau naan Ousmane Sonko buñ ko jàppee mooy contumace bi daanu na mais tant que jàppuñu ko mënul bokk si ay élection léegi nag comme que jàpp nañ ko gars yi ñoom loolu moom occasion la woon si ñoom parce que bu ñu sañoon ñu jàpp ko ngir contumace bi daanu léegi le fait que nag ngeen dem bay sant ca jàpp gañ ko jàpp pour ngeen jugaat ne da ngeen koy libérer da dul yomb cas bi nii la demee te maa leen ko wax fii Macky Sall 25 février buñ ko gañee du ko nangu li may wax kay mën ngeen ko noté incha allah yàlla nañ fi yàlla bàyyi bu loolu weesoo sama gars yi dafa am sëriñ bu ñuy wax sëriñ Sidi Mokhtar am na ñoo xam ne ay góor yàlla lañ am nañ soxna yàlla dogal na seen biiru néegu sëy demewuñ fa nañ ko bëggee sëriñ Sidi Mokhtar nag dafa yor benn fas boo xam ne macha allah képp koo xam ne jafe-jafe bu mel noonu arrivé na la boo contacter sëriñ Sidi Mokhtar numéro bii nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur mën nañ ko see jotee pour WhatsApp beneen numéro bii mooy numéro appel bi képp koo xam ne déggante nga ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faj yéen ñi nga xam da ngeen bëgg wàllum seetloo wala yu demee noonu ak lépp loo leen bëgg rek boo leen ko jokkoo ak moom dina leen ci defal tawfiq waaye surtout ñi nga xam dañoo am jafe-jafe seen néegu sëy yor na fas gu doy waar goo xam ne képp ku ci dégganteeg moom incha allahu rabbi yàlla mën naa def sa aajo faju
en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi di leen fàttali tamit ne bu leen fàtte ne ñu ngi ànd ak waa Rima man boisson bi mu xaw ma jus bi sax laay wax ma naan boisson fan yi maa ngi ciy rey sama bopp vraiment. keroog am na sama benn yaay booy bu ma envoyé message mu ne ma bàyyil di naanee càmmoñ lii bu dee yow mi may seetaan càmmoñ lay nekk si yow mais sama ndeyjoor laa ko téye damay bañ ñu jàpp ne càmmoñ la te fekk ndeyjoor la jurement bi mu ngi may rey fan yi gars yi like leen vidéo yi te ngeen dem jëndi jurement ngeen dégganteeg seen Siri Mokhtar ñi am jafe-jafe seen néegu sëy bari na ñu muy arrivé lool ñi nga xam ne yàlla dogal na seen kàttan bariwul ñi nga xam ne ndogal da leen a dab loolu yëpp boo leen ci dégganteeg moom incha allah rabbi seen Siri Mokhtar dina leen ci taxaw bu baax a baax a baax ay ci ñu naan Rima. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima naturel @gmail.com